rombatee defal kon xamoo ma dootuma yëg sa live parce que man bugguma yëfu naafiq lan mooy ngay tudd ay Mansour Ba di tudd ay baay ci affaire bu passé lan moo si seen yoon man may wax ci waxu làmb di baalu ak ñoom Modou Mbaye ay ñoom Goro Mbaye ñoo fa tudd turu baay may leen garaawul passé na mais Fadam yow yow naafiq bi ñuy wax ci yow maa ngi koy commencé gëmaa yow maa ngi soo comprendre lu tax nga am problème ay sitaag buur géwél ñii ñee mais tu es très dangereux baalu àq man may wax ni wax bi bu leen ci wax Aziz woo na ma merci mais ngay garaawal quoi naan ma ay Paba di tudd Mansour man su may taal sama live Paba dafa tax ma taal live Mansour Ba dafa tax ma taal live man ma am liberté wu moom suma bopp jàppoon ni nit nga moo tax ma romb sa live di dugg dañ ko sekkoon depuis France mais ngay wax waxu PD yi frère tu m'as déçu wallahi tu m'as déçu yow je te mets une croix maa ngi soo comprendre lu tax nga am problème ak ñëpp man su may live kenn du ma woo maa ngi yow bokkuñu statut man du ma live wuy téléphone sama patron moo may woo non mais dëkk bii non mais gentleman romb mais gentleman nekk góor yàlla yombul de mbokk yi mais Fadam bii moo foo mi fii c'est-à-dire ngay mer Modou Mbaye di la tooñ rek naan la naar day ruube loolu dañ ko sekk man ak yow nga bëgg a dugg ci xeexu bàyyi naan da ngay neewi ki res nga mel ni mais tey laa xam ni gentleman nekke gentleman amul kon yow nee nga da ngay may kon da nga ma guuxal noonu ba da ngay xeexal bàyyi yow kay boo ñemee xeexal bàyyi ñëw ñu live ma ak yow bul ma wàccee du da ngaa mën a wax du ba wax nekk sa métier bul ma wàccee ñëwal ñu live mais il est dangereux ce mec mais tu es très dangereux Fadam la hawla wala quwwata illa billah a'udhu billahi minash shaitanir rajim la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mais c'est-à-dire dëkk bi ça veut dire mooy boo mënul défendre sa bopp wala nga mën a wax mën nañ la jaxase ak nit ñi mais man dama tiit c'est-à-dire dama tiit ci Fadam réaction bi mu am automatiquement di tudd ay baay ay Aziz man tudduma kenn dama ne rek Aziz woo na ma wax bu nice mais laa ilaha illallah ay nit moo lëndëm maa ngi soog a xam ne lu tax iza jaaqa al munafiquuna qaalu yashhadu innaka rasul wallahu yashhadu inna al munafiquuna la kaazibun mais c'est-à-dire wax ak li ne ci xol ça n'a rien à voir mais nit moo lëndëm allahu akbar yéen daal ci gàttal jàmbaar gi ñu ba da dégg jàmbaar yéen di ngeen dee de bu jàmbaar publié ngeen di fàtt ah yow Fadam yow léegi Fadam yow c'est fini fi mu nekk nii suq ñoom waa kër ñoom Baye Ndiaye nga bëgg a nekk ba doo waxee ak sa sago man sama sago laay waxee man li may wax man la engagé su may live Paba du ko yëg Mansour du ko yëg même Mansour daf ma waxoon sax xool ma bul tontu Baye ma yeewu ne ko Mansour man dama am loo xam ne maa ko moomal sama bopp damay tontu sasal sama der mais wallahi Fadam non man tey laa rus yow nag maa ngi soog a xam ni yow doo non yow nekkee lu ma la bëgg a wax xeeb mais yaa xi man dama tiit ci loo xam ni xaaral ma jël ay quelques personnes mais de dëkk bii de ku yeboo di wax saa yoo yeewoo a'uuzu billahi mina sheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billah mais Fadam bi il est très dangereux mais yéen jàmbaar ngeen bëgg bañ a dégg jàmbaar bu jàmbaar publier vidéo sax ngeen di dee bésu it ñuy kaf di mbalak mi Modou Mbaye di tooñ ak góor rek sa waay fatt nar a fatt nax lan say moroomu góor ngay défendre yow doo défendre sa bopp non Fadam tey woo Fadam oh quelle honte non man am na yoo xam ne du ma ko kafee dama koy leeral am na yoo xam ne man góor yàlla bu ma ko defee
mais góor nekk góor yàmbal man damay live 1 minute kaay yéeg man maa bëggul àdduna rek man maa faalewul ay siiw ay live man maa faalewul ay tuuf nit moo gaaw a yëg boppam mais nit dafa gaaw a yëg boppam nekk ba pare gis nga nit ñi parfois billahi dañuy gis nga nit c'est vrai nit bu yoboo ñuy bandi léegi ci àdduna di gaaw a seede c'est-à-dire foo nga jëflanteeg nit mu am nu mu waxee mu am nu mu raisonné mais ci ngay am nit nekk gars yi. li ñu naan mais gars yi mais problème bi mooy man damay rus parfois gars yi seen réaction sur certains trucs mais gentleman yombul nekk de gentleman nekkee xoolal Eumeu Sène mës nga ko def ci benn vidéo ne xaw ma du yére du dàll du oto mais gentleman ci nekk ci mental la mi fa dem yow ngay mer ci dafa ñu ngay mer ci xeexu jàmbur mais góor nekk góor yombul nekk góor yàlla yombul. yàlla na seytaane xeeb doole. mais pël man dama jombi nekk pël góor yàlla yombul mais lu xew Boy Nar lu xew. Fadam Boy Nar lu xew lan la. pël Fadam maa ko jàngal live sama live la doon yéeg ñu fay maye ay 200,000 ay Papa Ndiaye tuuti fa yéeg ay ñoom duggale moo génn fa maye xaalis Fadam daf may woo téléphone naa taalal su ma taalee ñuy ñëw mooy jamonoy koor gi ba asalaatu xel mi na naw bi man koor du ma jaay lii ñu am relation bu naay Fadam waaw léegi problème bi lan moo xew si diggante bi lu bari dama rëcc lan la naar man de dara xewul maa julli tey yéeg di baalu ak mais Modou Mbaye nit ma naan Aziz woo na ma ne bàyyi doo moroomam su amee lu muy wax na la woo téléphone yi c'est pas normal mais Modou Mbaye di ruube di tooñ rek mais may wax jàmbaar bi ñuy bañ a dégg rek Fadam fatt quoi di kaf la jàmbaar daa am ñu ko bañ a dégg kaf yi la rek lu xew foofu dara xew fa de moo mais man damaa tiit c'est-à-dire Fadam daf ko jenjoon quoi fat xoola fat jàmbaar waaw man waaw Aziz Ndiaye Fadam yow yaay live Aziz Ndiaye di la woo man su may live kenn du ma woo man lay neex ma toog nii rek bu mu neex ma solo ma sax tubay mais Boy Nar lan la damaa bëgg a xam réellement lan la Fadam moo yëg succès rek Fadam moo yëg succès xaaral wuy ma xoolal may leen ma tuuti rek ma wax ak kii gars may leen ma tuuti pël waaw dara xew live fii ñu ñëpp a yéegante live waaw ñu ñëpp a kaf ruube diggante bii man dama doon yéeg di baalu ak di kaf di wee moo du may sax ay bàyyi ak góor sax waaw yow Fadam fatt da day xeex Fadam fatt quoi di fatt di wax ay baay Pape Mansour Ba ci loo xam ni sis ay mbalag la ay góor yombul yow Fadam lu sayoon non yow bëri woo bàyyi nga bëri nee nga xaw ma bañ la dooree kurpeñ nga bàyyi waaw mais dégg naa am na benn victoire bàyyi tooñ am na benn victoire non man tànn pël man dama rus waaw léegi pël moo wax dara man su ma yëgee live Fadam ak su ma yëgul live Fadam lu may def man damay taal live 1 minute non moom live am sax kenn seetaanatu ko fu mu toll nii yaa xew moom kenn seetaanatu live Fadam kan la xuloon Fadam nag sa xuloo yi bu yàggee ñu wut liste de non Fadam amul problème ak kenn de Boy Nar xëy na yow yaa kii nii rek buur ak kan laa fàttewaat jaw bu xoolee bu jàmbaar publier xam nga Fadam kañ laa xam ne dëgg il est faux pël waaw ba ñuy waxaale contrat combat bi rek allo waa jàmbaar seen mooy di publier moo leen di yàqal waaye yow jàmbaar buy publier ak bu dul publier Fadam lu si sa yoon mais da cee am wàll rek Fadam daa bokk ci làmb Boy Nar yow it génnal ci li nga ne léegi Fadam waa jàmbaar bu ñuy publier seen page Fadam lu si yoonam ba daan ma allo waa jàmbaar booy yooyu di publier ñoo di yàqal léegi ñun dañoo man daal li ma ci mën a xam daal xam naa ne li ma ci mën a xam daal mooy Fadam kenn seetaanatu ko moom ndax yaa ngi nii da ngaa taal sa live même pas 1 minute 1000 et quelques cas yéeg pël dama bëgg a xam ni Fadam bu xaw ma TikTok la
wala Fadam bu ñëm waa kër Ala Ndiaye la loolu laa bëgg ñu xam. ah yow yaa ngi ni naar bu waa jàmbaar nga. waaw non déedéet man li ma nekk naar bu waa jàmbaar yëpp maa moom sa bopp man su ma waree taal live damay neex rek ma taal live. pourtant Mansour Ba newoon na ma Kaaw Baye Ndiaye bu ci wax ba ma yeewoo dama wax ne damay wax ba mu neex. du ma sa morom damay wax ñi da ngay am liberté. pourtant man Mansour Ba sama xarit la. man Paba day wax ma ne ko ànduma ci li nga wax ñun foofu dama am liberté foofu amul yar kenn du wax yar xamu ko la ñun foofu ñun ku sëkkat foofu dañ lay wax yar xamu ko la nga wax ñu yéex di ko mu wax ñun day am liberté. ñun pourtant Fadam nee naa ko maa ngi ñëw si sa live xam naa ne yaay dàkkale live. ah daa bokk nag oui ma pël ñun nag palmarès bi defuñu mooy leer guddal fan waay ñoo ko liggéeyal suñu bopp petit combat deuxième combat bañ bu yëngatu naam bu faraf non mais wuy ma gars yi déwénit leen baal la ñu wax yàlla nañu yàlla musal ci seytaane ay ameloo kenn ak grand seytaane ameloo kenn ak mais booy naa damaa gis fan yi booy wax dënn ngay waxee di yuuxu lan la booy naar lan la pël bugguma yëfu seytaane tey laa lay rafetlu pël loo xam ni yow rek laa koy wax. waaw. Fadam jour bi ñu xëyee wax ni am nañ accord ba ma ko woowee téléphone xam nga Fadam lan la ma wax. waaw Aziz nee na ma yéen a ngi waxtaan mais waxal booy Alburax yi. te nii la ko waxee nii la ko doon waxee. oh doo ma déglu. dama koy yuuxu ma coupé ma rappelé ko ne ko looy coupé ah doo góor yàlla waaw léegi waxal naa. loolu yëpp waxante ngeen ko. ma waxal booy jàmbaar yi ñu arrêté li ñuy dugal waa léegi li ñuy dugal parce que Aziz daa bëgg combat bi taxaw ci suuf waa léegi man xam nga lan laa bëggoon laaj. waaw. waa Alburax ñoom jàmbaar li muy publier ak li muy publier lu si seen yoon ñoom moom jàmbaar man loolu laa bëgg ñu waxtaanee ci. waa naar léegi d'accord léegi yow ni nga koy expliquer nii yow noonu ngeen ko doon waxantee dëggantaan. déedéet xool man du ma fen xoolal ak yàlla bu ma dugg àjjana dama ko njëkk a yuuxu. yàlla nga yegg ca Firdawsi ya comme ni nga ko doon waxee quoi noo ko doon nappee noonu ci téléphone bi. xool ma déedéet dama njëkk a yuuxu. mu ko def waaw. moo woo ko ne ko loo tuddee dafa am ñoo xam ne yow mën a yàq laay. non vraiment ñii dañuy yàq nag. xoolal journaliste yi boo laay fii tuuti rek ñu commencé la woo ñoo bëgg mais nag pël ba ñeent kaa. pël déglu ma ba ma ko woowee dama yuux quoi du ma la nëbb dënn laa waxee ma ne ko yow dégg naa. da nga wax Aziz yaa ngi may tooñ de. waaw ma ne ko dégg naa da nga wax Balla Gaye Franc 90% du am ma gis ko man ñu won ma ko nga xëyaat live naan contrat kayit moo koy yow lu si sa yoon non waxewu ma ko noonu de xanaa xamoo ba ngeen génnee kër Balla Aziz woo na ma sànq ba ngay waxee dënn waaye léegi waxal naa ko. d'accord léegi yow bi mu la waxee loolu léegi yow bi mu waxee yow noonu fair play yow noo ko tontu bi tamit da ci am solo. ma ne ko Fadam yow tey ngaa mel ni nga meloon non waxewu ma ko noonu de xoolal ba nga génnee Aziz woo na ma xam nga Aziz daf ko bëgg a def ci suuf mais seen boo yooyu di publier ñoo leen di yàqal waaye léegi ñun bu ñuy publier ak pël bu ñuy dul publier Alburax moo ñu moom. waaw Alburax moom laa bëgg Alburax moom TikTok. waaye dëkk bi man damay waaj a jommi wala. ah man de affaire yi jaxasoo na si man lii daal lii yàlla na seytaane xeeb doole daal réew mi yëngu naa ki wax. maa ngi coupé dem lakk yàpp. booy naar kaay dama lay laaj. yow Fadam sa gaayin la. xam nga des fois woo nga ko heurtal ko si suuf mu jënd galaas mais bàyyi mu sedd gaayin. waaw mais tey laa wax tey bu tey bi yow bu tey bi lan la guux. te tamit sànq bi nga génnee noonu tàkk na sa kaw sànq bi nga génnee nee na nga may ñu jàmm waxi làmb la ñuy wax mais da ngaa war a bàyyi tooñ tamit nañu waxante dëgg. man tudduma tudd dama ne baal yow gis nga ba ma duggee dama wax bismillah